ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا. سلمنا بسبي بسبوري لجمام ngir bis la boo xam ne bii kontaanaat na lool lislaam kontaan na ngir ni bis bi bisu lislaam dëgg la mooy yowmal jumaha nee na Alaaji Youssou Ndour mii toog day ak Papa Ndiaye mii mu àndal toog Papa Ndiaye day taalibe la fii ci biir kër Alaaji Cheikh Babacar Samake Youssou Ndour mi itam loxoom sore na fii lool du tey micro yi nga xam ne ñooy wax ci kaw bu njëkk yëpp waa kat Youssou Ndour ñoo ko estere yëpp kon Cheikh Baba Samake nee na kon waxtu wu ne toujours tabaski korite ñoo bokk iwilu almahadi bi fii lay jullee démb nag Pape mii di wala reem nee na ko Youssou Ndour fii lay jullee tey moom Alaaji Youssou Ndour sëriñ bi it mu ni kontaanaat na lool kon Cheikh Baba Sow nee na sant na lool sa borom yàlla di santaat Alaaji Youssou Ndour nee na xool bi mu xool jumaa ji def ci xolam kontaan na ci lool moom mi woote ñëpp wuy si mi ngi sant nag jullit yi ci biir yëpp ak yi ci biti Cheikh Baba Sow nee na bu neexee yàlla doomam it ñëw na tey julli si muy doomu Kéba Mbaye benn Abdoulaye ma nga nee toog yéen ñëpp xam ngeen baayam ak moom ci boppam Cheikh Baba Sow nee na julli day saa borom yàlla ko moom ak yonent bu tedd politique wu nu nee na waaye dañoo dajale jullit nun jullit yëpp dañoo daje fii ngir yàlla ak yonent bi nee na Alaaji Youssou Ndour nag sëñ sama nga xam na ni jullit la loxoom sori na fii de du tey de démb la woon sëriñ sama nga moom 43 ans mi ngi fii kon képp ñu nga xam ne ñoo ko jëkkoon a wuy si jàppale ko ba mu taxawal li muy taxawal Youssou Ndour ma bokk na ci ñooñee kon nee na politique indi wu ko fi yàlla moo ko fi indi daan indiwaat ko fi ak yonent bu tedd bi kon Cheikh Baba Sow ne mi ngi koy sant bu baax ci teewaay gii mi ngi kontaan it lool doomam la de feddali kolere kon nag ba mu ñëwee ngir feddali kolere ni sëñ bi ne kontaan na lool sëñ bi ne jërë ngeen jëf. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
allahu akbar. assalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. tey daal li mu leen waxoon rek mooy am nañu gan tey kontaan na lool ci gan gi itam ganu julit la am ganu dëkkandoo la am nee na Alaaji Youssou Ndour julit xàqan la moom seere na ko nee na jot gi bariwul de waaye tabaski gune korite gune ak yoon yu bari fii lay jullee mi ngi fii mooy jumaam hit micro bii di wax yëpp ci kaw loxo mi ngi ci biir kon Cheikh Baba Sama nee na jumaa ji ñi ko jëkk a wuy si day Youssou Ndour ci la bokk saa kon nag bu ñëwee julli fii tey kon sëriñ bi ne santaat na ko lool gërëmaat na ko lool mi ngi koy ñaanalaat it saa borom yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram li mu bëgg yàlla na ko saa borom yàlla may nee na li mu bëgg moo ko xam ci xol mi yàlla na ko saa borom yàlla may nee kontaan na it ci xaritam bii Papa Ndiaye mee toog sëriñ bi nee kontaan na ci moom lool nee mi ngi sant sunu imam bi muy imam Njaga Fall sëriñ Samake nee kontaan na ci moom lool ak doomam ji toog sëriñ bi nee kontaan na ci moom lool sëriñ Samake nee dëgg mënu leen a fay de waaye saa borom yàlla mën na leen a fay Cheikh Baba Sama ne Alaaji Youssou Ndour nee na gone la waaye kilifa la ci biir dëkk bi de ñëpp it xam na ko nee li mu ci yokk nag ci sëriñ Cheikh Baba Sama ne li mu yokk ci lool yi nee na boole na ay mbiram ci yàlla affaire yàlla lool nee tayelul foofu ci côté sa borom yàlla de toogul it xaar kenn du tay de nee na Alaaji Youssou Ndour Cheikh Baba Sama ne sant na ko lool mi ngi koy gërëmit lool nee na Cheikh Baba Sama ne nit lu dul yàlla lu ca waaye am lu dul yàlla zéro la am amul dara waaye nee na yow li nga am boole nga ci sama borom yàlla boole nga ci sama borom yàlla boole nga ci yonent bu tedd bi it kon sëriñ bi ne mi ngi lay sant ci loolu lool Cheikh Baba Sama ne mi ngi naan juma almahadi ji lépp loo fi bëgg loo xam ni jàmm la ci Sénégal gii nu nekk jàmm la it ci jullit yi yëpp yal na sama borom yàlla jox la ko bismillah sëriñ bi ñaanal mbooloo mi amin ya rabbal alamin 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 yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan bu baax yàlla wéral la te teraanga bii ngay séq ak doomu aadama yi sunu borom yàggal ko nga nekkandoo ak sunu ay waajur sama papa jiitu ci muy Alaaji Njaga Fall di kilifa ci ñu baay ñaari tali nga wóllërante ak ñoom booboog léegi laataa ngay sanc fii nga jóge ñaari tali ñëw Almadi sanc fii waaye bi nga sancee Almadi ak léegi bàyyiwuloo benn yoon ñaari tali ak Grand Dakar du tabaski du korité ba ci tamxarit bii ñu mujj ay teraanga yu mat teraanga nga yeew indi ko booleeg ay xéwal ngir ñu tas ko ci biir ñaari tali kon boo amee gan yónnee fa te xamuñu ni moom mii la di Youssou ñu ànd ak sunu ay wayjur ak délégation jumaa ñaari tali imam Taaxa
ñu ñëw fekk fi muy wóllëre dañuy bëgg ci yëkkati kàddu santale ci boobu teraanga waaye nag nga am taxawaay boo xamee ne que am nga ko ci diine ji fii ci Almadi ndax 46 ans du benn fan 10 ans ci ginnaaw boo ñëwee fii ci Almadi dëkk fi yombul woon waxatuma laa nag 46 ans nga jaayante fi ak sa borom ba def fi teraanga ji nga fi def kon sunu borom mi tax nga def yàlla na sunu borom fay la waaye nag ngay dalal koo xamee ni que bi nu ñëwee fekk ko fi ndax bi nga yónnee di ñu woolu xamuñu woon Youssou Ndour ngay dalal da nga ni yaa ngi am gan gu mat gan da nga bëgg ñu ñëw teerule la ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu ñëw nag fekk fi koo xamee ni que ginnaaw ba nu sante yàlla sant julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam waaye sant sunu way jur mi nga xamee ni que moo ñu boole ak yow waaye def ci ñun lu tax ñu mën a jaxasoo ak nit ñu baax ñi Youssou ñu ngi lay ñaanal yàlla lii nga dëgmal am loo bëgg am ko bëgg ko ci réew mi yàlla sunu borom defal la ci lëgën ci yow réew mi loo fi bëgg lu ne war nga ko mën a laaj ndax loo am ci réew mi nga ko delloo bu ne groupe Futurs Médias wax Birima wax yeneen ak yeneen mën nañu koo lim fii ba suba loo mas a gañoo lu ne ci réew mi nga ko delloo si ngir employé ci ay jeunes sénégalais ñu sàmm ci seen ngor sàmm ci seen diine waaye bu dul loolu lépp nag leneen loo yëkkati lu ne képp kuy sénégalais de bonne foi war na cee mën a jóg ànd ci ak yow ndax nag mënoon ngaa def ni say moroom am li la sunu borom jox waaye jël ko ci investir ko ci beneen façon boo xamee ni que lii ci di ay ndaw di ay sénégalais di ci sàmm seen ngor duñu ko ci am waaye defuloo loolu da nga réinvestir nga wëlbatiku nag jël sa loxo di ko def ci diine ji barki démb biñ lay tudd Touba Sénégal yépp ko séddee la nga jël ci teraanga def ko Touba ci sonorisation ne la biir ni fépp fa sonorisation bi toll sa tur dana fa toll sa teraanga dana fa toll vie sama kër di Babacar ñëw wëlbatiku séddee loolu te lépp nag nga boole ko ak discrétion bu mat sëkk kon dama ni Youssou boo jógee bëgg a laaj réew mi jaadu na kenn ëppale wula ci kenn ëppale wula ci réew mi ndax li nga am yépp ci réew mi nga ko defaat nga wëlbatiku nag jàppal ñu ñii nga xamee ne que ñun ñoom la ñu am ndax nag askan boo ci teralee kenn teral nga ñépp te foo jëm ñoom ñii ngay àndal looy wax ñoo la koy waxal ba pare wëlbatiku nag di leen teral ba pare booleeg loo am di ko def ci ñoom kon Youssou ñu ngi lay ñaanal yàlla di la ñaanal yàlla di la ñaanal yàlla di wax ni ko yoon wii nga jëm yàlla boo ci daje ak loo ragal Pape ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah. li nga nu may doo ko may ku nekk li nga nu may doo ko siqa ku nekk waaye dama la bëgg a waxal ni kii nga siqal tey lii muy teraanga bu rëy bii lu ko waaye defal du ko fàtte aka bari ngor aka bari jom aka yiw waaye it kilifa diina yépp ràññee nañu ko bu màggal jotee wala gàmmu jot wala beneen tarixa woote dama ni nii mu def noonu lay def teraangaam dara du ko fekki ah dëgg-dëgg ñaanal la nag dëgg-dëgg sunu waa jile te bëgg na réew mi de te li tax ma ne la bëgg na réew mi dafa yërëm réew mi li tax ma ne la bëgg na réew mi dafa fonk loolu réew mi li tax ma ne la bëgg na réew mi sama soppe bi wax na ko Pape Fall si Cheikh wax na ko lu ma am ci réew mi rek la ko bàyyi kon ñu ngi leen di wax ne daal mbooloo mi papa seen doom seen xarit seen soppe koo xam ne kii dëgg dama ne bu duggee ci lang gi boppam taxul déedéet moom noppi na yàlla dogal na loolu bëgg rek réew mi am jàmm. mooy nuyu imam di nuyu maam moom yi di leen ñaanal yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar ci yéen di wax rek ni mag ñi nee nañu àddina bi yëpp benn néeg la ci yàlla am muy jàkk wala jumaa kon ku la recevoir ci néegu yàlla desalatu la dara kon ku la dalal ci jàkka dalal na la ci néegu yàlla te boo bëggee lëf koo koy ñaan yàlla rek nga koy ñaan waaye ku ni yàlla waxul kenn dara amoo xam-xam ndax fii wax na ne léegi bi nga fi ñëw dara amu fi ku déewul ak yàlla ba mu d'accord ak yow doo indi fi nit ñi fii bi ci des mooy ay mbokkam la fi fekk ay magam
Abdou Mbaye ngi ni toog ak ay kilifa waaye daal li gàtt te gën mooy yàlla nee na jullit ñaan dong la am mu lay ñaan nga ñaanal ko lii mu dëgmal di laaj réew mi yàlla jotale ko ci gëm na ni it sa ñaan bu ci duggee ci ñaan yi mu am yëpp yàlla dina ko baral kon daal dañuy gàttal foofu ndax ci jàkka la nu nekk ndax yóbbante bi Mamadou Diouf dugal na ci léegi man foofu laa ci yem ma lay wax ni as gor daal bu dugalee loxoom ci lëf bëgg ko ñëpp dugal ci seen loxo mu yaakaar ñaan fa mu yaakaar ñaan lay dem yaakaar nan sa ñaan yàlla na ko yàlla nangu lii ñuy dëgmal ci réew mi di ko laaj danoo bëgg nga wax ci sa digganteeg sa borom mu jot ko ndax jot ko jotuñu nit ñi ci réew mi la noflaayu nit ñi ci réew mi la as gor daal bu amee ba am ba dëkk yàlla loxo desatul kenn dara waaye yàlla nag yàlla am na ci ñu muy jaarale mu gën a gaaw yaakaar na ni ci loxo yi muy jaarale mu gën a gaaw sa loxo yi ci la bokk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ngir ne teraanga yey ñëw ñaari tali sax di bisi tamxarit yi ay bisi tabaski yi Youssou Ndour moo ko yónnee Youssou Ndour moo ko yónnee mu yónnee ko foofe mu dem ñaari tali tapi yu rafet barki dem basang yi ñëw fii yëpp nga xam ne nee na kenn lalagu ko sax Youssou Ndour mi moo ko andi ci jumaa ji Youssou Ndour daal li mu la waxoon loxo mi ngi fii ci jumaa ji dara am it mus ci manqué kon sëriñ bi nee na foog mu sant ko santaat ko mu gërëm ko gërëmaat ko nee lu bëgg yàlla ko sama borom yàlla may lu bëgg yàlla ko sama borom yàlla may sëriñ sama وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ala Youssou Ndour nee na nga ñaan sama borom yàlla jotale ko réew mi ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا